gis nga li ngay gis lan la li ngay gis nii lan la point bu ñuul ngay gis gisoo point bu ñuul de këyit bu weex ngay gis bu am point bu ñuul. lan moo tax ñu mel nii këyit bi 95% bi dafa weex 5% bi rek ñuul ñu fàtte 95% bu weex bi yëpp concentré wu ci point bu ñuul bu ndaw bii nii. lan moo tax ñuy sekk ak nit lii yëpp ci lu rafet ba pare ñu sekk ak moom lenn lu ñaaw rek ñu concentré wu ci lu ñaaw loolu ñu sekk ak nit ki fàtte li rafet lii yëpp. lan moo tax suñu amee nit koo xamante ni 95% ci jikkoom yëpp dafa baax waaye moom peut-être jikko bu ndaw boo xamante ni daf ñuy déranger ñu concentré wu ci jikko boobu noonu yeneen jikko yi rafet yi mu yor yëpp ñu fàtte ko. lan moo tax suñu amee xarit boo xamante ni saa bu ñu ko soxlaa mu gis ko waaye ñu xëy benn jour dañu soxla ko fekk mu jàpp wala mënuñoo jàppale ci moment boobu noonu ñu fàtte yeneen jour yëpp. kenn si ñun parfaitul ku nekk si ñun rek am nga benn point bu ñuul bu ne ci yow kii basam fii lay nekk kii basam nekk fii kii basam nekk fii kon muñalante kase moo am solo. lan moo tax suñu gisee benn business boo xamante ni 95% yëpp ay opportunité la waaye moom benn problème bu ndaw ba ci nekk ñu concentré wu ci problème bi fàtte opportunité yi ak chance yi mu àndal yëpp concentré wu ci benn problème bu ndaw bi business bi àndal. xoolal demal nga sellul ma sa benn commune par exemple demal nga ne ko fils am naa benn business boo xamante ne lii ak lii ak lii nga xool lu mu la njëkk a wax xamul lu ma njëkk a wax non c'est-à-dire problème bi mooy maanaam yow boo fi ñëwoon indi business boo xamante ni lii yëpp ay chance la moom problème bu la njëkk a tuddal kon waruñu di concentré wu ci problème yi bay fàtte solution yi. léegi soo bëggee xam problème njëriñ bi mu am ci sa àdduna seetaanal vidéo bii nii problème dafa am njëriñ trop ci sunu àdduna moo tax ma tudd problème foo ko gis rek mooy pour kon problème yi pour yow la nekkul contre yow parce que bu nekkoon contre yow anti problème lay tudd. vidéo bi soo ko seetaanee ba mu jeex soo ko comprendre da nga yàqamte am problème. léegi ñu créer benn contexte ñu jël benn exemple ci Sadio Mané instant day laax olof français allemand anglais léegi man mën naa am problème mu communiquer su ma demee ci dëkk boo xamante ni waa dëkk boobu noonu allemand la ñuy làkk waaye Sadio Mané moom li des ci dundam am na solution wu communiquer ak waa dëkk boobu noonu. léegi moom nan la def ba egg foofu noonu mu commencé Sénégal di football xam gars yi maanaam fii amu fi benn problème mi ngi ci zone de confort am waaye léegi mu war a génn dem France football yi te wax France nag foofu français la ñuy làkk te moom déggul français kon su demee day am problème mu communiquer ak gars yi kon su génnee ci zone de confort am rek problème lay njëkk a taseet. léegi moom est-ce que daf ne xaaral ma toog ci sama zone de confort bii fii aw ma fi problème mu communiquer ak joueurs yi fii maa ngi ci sama jàmm déedéet dafa génn songu problème bi. léegi ba mu ko songee après quelque temps mu dem ba amatul problème boobu noonu léegi mu dem ba mën a communiquer ak ñoom. léegi France dem ba nekk zone de confort am bu bees fii amu fi problème communication mi ngi làkk français di wax soxlaam. léegi mu war a dem Salzbourg te bu génnee rek problème lay njëkk a tase ndax déggul allemand bu boobaa day am problème mu communiquer waaye mu song problème bi rek dem quelque temps après mu dem bay làkk allemand. léegi li ko dalee fii am na possibilité ak solution communiquer ci bépp dëkk boo xamante ni allemand lañ fay làkk waaye maag yow nag amuñu solution ak possibilité boobu lu tax parce que mosuñoo am problème boobu. après mu war a jóge zone de confort am dem Angleterre déggul anglais waaye après quelque temps mu dem bay làkk anglais. léegi Sadio Mané dem na bay làkk 5 làkk waaye yow lu tax làkkoo 5 làkk parce que bokkul woon ci say problème moo tax. exemple bi ma la jox ak Sadio Mané ak làkk yi muy làkk mën naa la say jox yeneen 1000 exemple yu lay wan ni problème ci boppam day yokk suñuy xam-xam suñuy mën-mën ak suñuy am-am. seetlu woon ne Sadio Mané problème bu mu mënti am rek su ko affronter rek day am solution. da ngaa fàtte ba ñu doon jàngal problème solution résultat opération maanaam problème fu mu ñëwee rek solution mooy stop ñoom ñaar dañoo mel ni mag ak rax problème fu muy dem rek day yóbbaale rax ji solution waaye Sadio Mané wan nañu ne problème day yokk sa mën-mën ak sa xam-xam waaye nan lay yokkee sa am-am. léegi ñu jël benn exemple nga am benn problème muy sa pneu oto moo yàqu nga dem ci mécanicien bi fay ko xaalis lu tax ndax solution wu problème bi moom moo ko yor. sa bopp di métti mënoo nelaw nga dem ba ci pharmacie bi nga fay ko xaalis mu jox la garab boo xamante ni moo lay tàqaleeg sa problème boobu bi métti boobu. waa Al Nassr lan moo tax ñu jël milliards yu bëri yooyu yëpp di ko fay Ronaldo bàyyi ko est-ce que Ronaldo dafa maa gën a yaru wala dafa maa gën a baax déedéet waaye solution wu visibilité ak respect bi ñu soxla si Ronaldo la nekk nekkul ci man su nekkoon ci man la ñuy fay milliards yooyu. maanaam kon defarkatu téléphone bi fi mu toog la toog yor solution bi képp ko am problème mu téléphone rek da nga ñëw ci moom nga fay ko xaalis mu defaral la sa téléphone maanaam moom solution am la yor toog fi mu toog kon solution da lay indi am-am. ndaw bi dafa ñëw ci borom alal bi ne ko maa bëgg am alal ni yow su ko defee
dee dootuma am benn problème waa ji ne ko loolu mooy yàlla naa dem àjjana waaye yàlla bu ma génn àdduna maanaam li nga bëgg ci boppam dafa mënul nekk. mu ne ko benn xale bu toog ci këram papaam di ko jox añ ak reer ak ki nga xamante ne daa yor entreprise ak téeméeri liggéeykat mu ne ko ñaar ñooñu kan moo ci ëpp problème mu ne ko borom entreprise mu ne ko waaye ñaar ñooñu tamit kan moo ci ëpp alal mu ne ko borom entreprise mu ne ko kon problème yi suñuy yokk rek am ami di yokk maanaam àdduna bi benn problème kese moo fi am muy ñàkk am problème maanaam ñàkk am problème mooy problème bi gën a mag. est-ce que xam nga ne industrie yi yor wàllu wér-gu-yaram 90% ci feebar yi ngay gis yëpp xam nañ li koy faj waaye problème bi mooy bu ñu la ko fajoon tey nga wér boobaa dootoo ñëwaat di kon yow ñu lay jox ay garab ngay tene di dem di ñëwaat si durée bu gudd ci lañu ëpp xaalis que buñ fajoon say problème maanaam bu ñëpp wéroon tey kon kan moo ñëw di jënd si garab kon ñoom jéemu ñoo faj say problème déedéet dañu jéem a yafal say problème jéemu ñoo saafara say problème dañu jéem a yafal say problème. vidéo baa ngi soogaa commencé nag déglu ma bu baax waaye nag di jéggalu ñi nga xamante ne dañuy dugg ci thielyshop.com bi pour jënd fa ay bagage waaye malheureusement duñ fa fekk benn bagage parce que bagage jeex na Thiely yi jënd nañ lépp waaye loolu dootuñu dalati let's go Thiely waa gis nga Thiely yi saa bu ñu gisee problème rek chance la ñuy gis chance su génn seen zone de confort ba pare chance su mën a màgg waaye Canaara yi saa bu ñu gisee chance rek problème la ñuy gis daw duggaat seen zone de confort maanaam différence bi ci identifier wala ci ràññeetle lan moo ciy problème ak lan moo ciy chance différence bi foofu la nekk. dama lay jox benn exemple ci ñaari mag ak rakk yi Thiely ak Canaara ñoom ñaar ñëpp seen néeg yi dafa désordonné seen yaay ñëw ne leen defar leen seen néeg yi tey dañu am gan Thiely bi jël yërëm yëpp rangé Canaara bi moom jël yërëm yëpp rek ñuux ko ci armoire bi ba gan yi ñëwee nag ñu gis ne ñoom ñaar ñëpp rangé nañ seen néeg léegi nag 2 jours après ay gan wala ñëwaat yaay ji dugg ci néegu Thiely gis ne néeg bi mi ngi set ba léegi waaye Canaara nag moom néeg bi ni mu meloon 2 jours avant noonu la melaat yaay ji ne ko pour mu ranger waat néeg bi Canaara bi def li mu defoon jël yére rek ñu ko ci armoire bi teg si naan gan yi moom dañoo so léegi nag chaque 2 jours rek nii lay demee Thiely bi moom am na jàmmam waaye Canaara bi saa bu gan di ñëw ñu dem wooyu ko mu ñëw ranger néegam kon ñoom ñaar ñi lan mooy seen différence mooy Thiely bi ci boppam dafa jàpp ne problème bi mooy ñàkk a lem ak ñàkk a ranger bi muy ñàkk a ranger yére moo tax yére mi du tasaaroo chaque jour waaye gan yi di ñëw nag chance la wala motivation pour enfin mu mun a ranger ay yére waaye Canaara bi nag moom daa jàpp ne gan yi ci boppam ñooy problème bi maanaam moom fii gis fi sax chance kon ñun problème mu identifier wala problème mu gis-gis lañ am maanaam lépp lu xew rek nga xool lii nii lan moo ci problème bi wala lan moo ci chance u génn ci sa zone de confort te bañ di yefal suñuy problème comme ni ko Canaara bi defee kon ñun suñuy wax ci mentalité allemand xaaral ma wax la allemand bi nan lay wooyee problème mooy Herausforderung mooy lu lay génne Forderung mooy demander kon loolu mooy loo xam ne da lay demander pour nga génn ci sa zone de confort kon yow fi nga toog naan am naa problème wala am naa jàpp moom allemand bi mi ngi naan am naa loo xam ne moom may génne ci sama zone de confort kon kooku ci gis-gis rek lim ñu rawee dafa bëri trop. vidéo bi nag gudd na trop nga baal ma ko waaye damaa bëgg rek lépp leer damaa bëgg bu vidéo bi jeexee yow lu abonné partager commenter ak liker doo ko def damaa bëgguma nga am benn question bu vidéo bi jeexee moo tax may ma jeexale ak benn exemple bi xam nga entreprise bi di Red Bull dañoo bëggoon di def publicité ci match Ligue des Champions comme que ñu bëri dañuy seetaan match waaye non seulement que ne publicité bi cher na waaye dugg ci boppam dafa jafe lool léegi ñoom nag seen biir ñu ne comme que léegi chaque année ñoom même problème yi ñu ne léegi comme par exemple rek publicité bi 1 million lay jar ñu ne dañuy jël somme boo xamante ne pour 10 ans yi yëpp ci lañuy def publicité match Ligue des Champions léegi ñu dajale ko muy 10 millions ñu dem jënd ci benn club bu 4e division jënd ci ay joueurs yu mag dugal leen ci 5 ans après équipe boobu dem bay jouer Ligue des Champions chaque année di sol logo entreprise bi ba pare yor turu entreprise bi kon instant nii Red Bull mi ngi def publicité gratuitement ba pare boole ko di gañewaale xaalis ci club bi ci boppam waaye liñ naan problème benn yoon nga koy am waaye solution nag moom yàgg moom ba faaw ndax Red Bull système bi Autriche la ko njëkk a def mu dox après mu def ko New York après mu def ko Allemagne léegi songu nañ Brésil subaa nag bul xam ban dëkk la ñuy song liñ naan def naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn te xoolal lii yëpp ci benn problème la jógee kon léegi soo amatee problème soit da ngay def ni Allemagne yi nga ne am naa lu ma génnee ci sama zone de confort wala sinon nga xalaat système Red Bull bi nan nga ko mën a utiliser ci sa problème bi jërëjëf Thiely vidéo yi bu dee neex na la bu ko fàtte may doole maanaam abonné partager aimer commenter vidéo bi let's go Thiely waa